assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa senegal ma ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm yalna jamm yag senegal tay nak dama ñewon pour waxtaan ak yeen sama digënté ak ousmane sonko waxtaan bi nak ci li jota xew actuellement la wara doon parce que dañu nekk ci jamono yu leral kon fokk ma leral ousmane sonko yow lay waxal ya ñew suwet botti togn ma fa togniatima ousmane sonko xalé bi nga doon jox ay ordre diko door diko violer jeexna la won wonina te yow xam nga ci dara te demb xam nga ci dara yow ousmane sonko ya ma togn togniatma ma yobul ma porte la plainte bama lay porter plainte nak suma xamone dega yi am senegal dina fi am kon duma la porter plainte mais comme yegsi nañ fi tay la gëna soxla ñu léral suñu mbir tay la gëna soxla procès tay la gëna soxla suñu digënté mak yow aduna yëp xam yow yaay kan yow ousmane sonko li yëp lébalon nga mako mbir suite boté waxon nga mëne nak li yëp bës bu mako waxé nit ken duma gëm et que di nga tal réew mi té di nga utiliser ba am li nga bëgg waye dama bëggoon nga xamné la woon woné nak comme ni ma la ko waxé sank la woon xalé bi nga doon tap diko def lolou ne pour sa propre plaisir xalé bobu nga xamone da nga waxone ding ko utiliser pour am li nga bëgg dama bëggoon nga xamne xalé bobu magna te yow xam nga ko demb nak deg na ngay wax ne dama yaru sama yaru ñepp ko xam xana say partisans ñoko xam te say partisans buñ la respecté won yow duñ ma traité do tiaga kon day wone ne yow tiaga yi ngay fréquenté ousmane sonko 2 ans ngi ni may tok di xaar ñaari atu mam yalla di xaar benn bës boo xamante ne xawma woon sax ndax dina ñëw ndax yéen ni ngeen nekkee woon si dëkk bi chaque jour nga def point de presse sama diggante ak yow chaque jour nga def point de presse taqar ay gor 2 ans ñaari atu maam yàlla ma toog ci kaso di la xaar ñaaru atu maam yàlla la yoo xamante ne yaa ngi wër di tuumaal ay gor ousmane sonko dama bëgg nga xam ne gor yooyu noonu ngay tuumaal yow yaa leen xam man xawma leen man yow laa xam ndax yaa doon ñëw suite beauté ousmane sonko dama bëggoon te ousmane sax yow ousmane sonko da nga ma bett démb yaakamti woon nga pare ba dem ñibi defaat sa mënin comme ni nga koy defee point de presse te ba nga jaakaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar juge bi moo la doon wax waxal ci kaw ba nga li nga tontu sa xawma ko li nga wax foofu ba lay xawma ko ndax dànk nga doon man ndax man démb maa ngi dégg ngay wax ci sa life ne tontu nga question ni nga ko li nga ko waroon tontu mais ousmane loolu amul tontuwoo benn question te démb dama participé ci confrontation entre maître Ela Diouf ak ousmane sonko lan moo tax bëggoo tontu bëggoo wax ci man li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek mais yàgg nañ daje wiri wiri bi yàgg nañ daje procureur tontu procureur wax naa ak yow to nga ne doo ko tontu juge bi wax na la nga wax juge bi sax man mii dégguma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar maître Diary kan wax naa ak yow tontu woo ko maître Ela Diouf wax naa ak yow tontu woo ko léegi nga lan nga bëggoon lan kon lan nga doon ñëwee au fait lan nga doon ñëwee lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation ak maître Ela Diouf mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne maître Ela Diouf lay wuyu ji man au moins man dinaa toog kër ga ousmane sonko sama diggante ak samay mbokk xajoo ci sama diggante ak sama papa xajoo ci sama yaay gaañ na demee sama papa mot na instant bi taxaw na taxaw bi yëpp ousmane sonko booy wut baay bu irresponsable mooy yow booy wut jëkkër ju irresponsable mooy yow man samay mbokk mënoo leen xaaj te samay mbokk mënoo maa jaxseeg ñoom sama papa booy wut papa bu responsable moom ngay booy wut baay bu bëgg njabootam moom la sama yaay gaañu na de mais juwee ma ko benn yoon ndax moom sama baay nag wowagun ko ndax dafa yàqataan doomu jàmbur sama baay nag taalagu fi réew ndax dafa toog def lu ko neex ba pare di naan ñëw leen liyeen ma dañ ma xaw ma lan sama baay aussi baayul njabootam ay xaaju guddi jóg di fekkee ay njabootu jàmbur di leen yàqataan sama baay saagu fi benn kilifa diina sama baay dafa guur fi benn affaire boo xamante dañ ko xeefee te yàqataana guur fi benn xale bu ndaw ousmane sonko nee naa la sama papa moo la gën te say njaboot say histoire dinañ ko jàng say set-setaat dinañ ko jàng ndax dinañ ma dinañ xam ne sa seen baay wala seen maam moo doon yàqataan xale bu ndaw ba mu profité aussi loolu tardi taal réew mi
ku irresponsable bu yexé ci yow mëna taxaw yow irresponsable bi ngay wax ci samay fami ci yow lañu jëkke ak say fami so téné nak pour wax nit ñi j'appelle à un procès public té ma ngoy ñaan ko xamné mëna nga ko doxé waxé ko procès public la soxla fama nekkon tay la fa gëna taxaw la taxone ma porter la plainte tay la ci gëna taxaw pour man ak yow ñu jakk ndax xamna ne yag yag dinañ passé ma ak yow nekatul kuy tok wax wala ki tok baño parce que damay bañ ko massaag tay la gëna tok pour ñu dem procès tay la ko gëna bëgg pour ñu dem procès ma ak yow yalla ñu yalla defal jamm ma ngi sante ñepp di gëreem ñepp di lay ñaanal jamm di ñaan jamm yalla na jamm yag Sénégal di di ñaan yalla yalla may ñu tal ak féké bañu dem procès ak jamm dëgg bi feñ ndax soxla nañ ko ñun ñep sénégalais soxla nañ ko man mi soxla nako pour reprendre sama life.